ci bis bii di leen ndokkeel di ñaan yàlla it nu fekkeeti ko ay at yu yàgg te at mu ñëw gën ci nun at mu weesu ci wàllu diine ak ci wàllu àdduna bis bi nag xanaa li alquran wax ni wa dhakkir fa inna dhikra tanfaul muminin lu ñu ciy wax rek loolu tax ñu di ko wax waaye bu doon luñ mën a wax benn yoon ni jeex na kon dañ koy wax benn yoon ni jeex na ndax lu ñëpp di dund di jàkkaarloog moom day mel ni jërul waxee waaye nag alquran moonu sa yoon woo kon rafet na buñ agsee ci bis bii nga xam ne bisu cant la sëriñ bi ci boppam woo ay taalibeem xamal leen ni leen lépp lu ma am ci bis bi laa ko am ma di ci sant sama borom bëgg ngeen sant le ma ko cant gi it la mu ca daan digle mooy li dalee ci ganaar ba ci gileem lu ci waaye am na ma ci defal loolu kon ñun am na lu ñu ci dégg li ñu ci dégg mooy cant kon la ci ëpp solo ay bernde waaye bernde googu nag dafa yëmul rek ci lekk ak naan dafa mel ne ruu dafay xiif ni yaram di xiif am xel dafay xiif ni yaram di xiif kon laaj na bu ñu indee bernde yaram yi ñu indi bernde ruu ak bernde xel mu mel ni li ñuy bëgg a waxtaane tey di nettali yoonu sëriñ bi ak demam ci géej gi ñaari bernde yu yëpp dina ci génn muy bernde ruu ak bernde xel ndax la ci bernde ruu gi mooy fa sëriñ ba doon dund ak la mu doon dund ci ak not bakkan ak juróom-ñaari at yooyu li mu ci jànkoonteel ku bëgg a xam ni ñuy dundalee ak ruu la koy dundal mooy liy reye am aw yaram mooy na mu gën a méttee kon loolu danañ ci gise ni waxtaane bés bi danañ ci jëlee berndeg ruu la cay berndeg xelit mooy xam-xam bi ñu ciy jëlee dégg ko ci xool ko mën koo jariñu mu mel ni kon dafa mel ni dafa am benn naar bu ñuy wax Abdul Latif moom moo sàkk woon ci sëriñ bi ni ko dama bëgg nga tënkal ma tukki bi nga tukki woon ci géej moo taxoon sëriñ bi jël xalimaam di bind tontu li mu tudde ko jazaa'u shakur fi jawaabi Abdul Latif jazaa'u shakuri al atuf fi jawaabi Abdul Latif la ko tudde ginnaaw bu mu sant yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu xamal ko ni ko maa ngi bàyyi ko ci kër gi ma sancoon ci Mbàkke Bari gannaaw bu ma amee ab bataaxel bu jóge ci amiru Ndar loolu nag mooy tàmbali bi saw-sakoor bi am na lu ñuy tuddee taaliq loo xam dana ci am solo lool muy Sëriñ Basiiru ci Minanul Baaxil Xadim dafa wax ni ñi nga xam ne dañ doon xëccoo cërub àdduna te gis sëriñ bi mbooloo mi fàq wuti ko dañoo dem ci buuru Ndar jaxase ko ak moom xamal ko ni ko dafay sàkku dafa kompaloo ak sàmbalaw bi am na ku ñuy wax sàmbalaw bi koo xam ne moo doonoon buuru Jolof ñu ne ko dafa kompaloo ak moom pour daaneel gouvernement bi nga nekk léegi bañ koy wax it wax nañ ko ba àgg ci ne ko boo ko waxoon du ñëw mbaa bu demoon ba ñëwit du siggi xool te fekk loolu xamoon nañ ci jikkoy sëriñ bi ni fu mu mas a toog béréb bi muy sujjoote moom lay xool ci kanam lay xool xulil moom ni yaxudu min absaarihim daan jëfandikoo alxuraan ba àgg ci du ko yamale ci béréb bi mbaa béréb bi fépp la koy jëfandikoo ña doon jaxase waxaale tubaab bi ni ko bu ko woo du ñëw mbaa bu ñëwee du siggi xool sëriñ bi ñu yónnee woo ko fekk mu nekk ci ay munaajaat ba amul jot mu yónni borom dër borom dër ba mu demee tubaab bi dafa mer bay futt ni li ñu ma waxoon lépp gis naa ko ne ko boo demee ne ko soxlawuma la yow moom ci jëmmi boppam laa soxla bi loolu amee borom daaru delsi léegi tubaab bi daal di digal xaakim bi nekkoon Louga ni ko li ma gis mooy dafa mel ni li ñu wax ci moom ci déclaré guerre mi ngi ci moom ndax wanaa ko mu gàntal daal koy wax ni ko na nga dajale ab arme te dem seeti ko bu fekkee gàntal na ngeen jël ko nu mu gën a gaaw te teg ko ci doon sëñ bi mu déggee ñu ne ko ñu ngi dajale ay arme ngir ni dañuy xeex si ak yow la woo borom daaru ni ko kaay demal ma ca tubaab ba boo demee ne ko buñ sonal seen bopp buñ yàq seen xaalis ci dajale ay ngànnaay
ngir ni dañuy xeex fii ab xeex amu fi jàmm rek fi am demal ne ko bi mu may woo dama amutoon jot waaye bu fekkee mi ngi may itteewoo ba fu ñu toll sax mën na maa ñëw wusi léegi borom Daaru nee na bi ma ñëwee di wax ak tubaab bi ma ko waxee lii ma gis kanam gis soppiku mu mer a mer ma ne waaw man de xanaa li may wax jógewul ci wax ci nee na fekk ne dafa am kuy dox suñu diggante dina interprète te interprète boobu mooy ki nga xam ni ci ñi doon yàq la bokkoon kon jamono bu ne lu mu gën a yàq diggante bi rek moo ko ci gënal moo tax lu ma wax mu safaan ko wax tubaab bi leneen ma gis ne li ma wax moom mer waru cee bàyyi ko te gis naa tubaab bi mer moo xam ne jógewul ci li ñu wax nee na ma génn daal di seet beneen interprète bi ma doyloo ni ko léegi damaa bëgg ñu dem nga leeralal ma tubaab bi li ma bëgg leeral ndax gis naa ni li ma wax ni mer na ci ba futu te li ma wax mer waru ci bàyyi ko kooku ñëw ni tubaab bi nee na ki doxoon seen diggante daf ko wóoluwut mu bëgg laa wax li mu bëgg a wax dëgg-dëgg nga xam ko tubaab bi bég ni ko waaw loolu rafet na daal ni ko aji bismillah borom Daaru bi mu leeralee ba noppi ni ko nee na dafa amutoon jot waaye mbir mi fii mu leen toll yi xamutoon ne foofu la leen toll ñaareel bay nee na foofu jàmm rek dafa am aw ay amu fa jërul leen di yàq seen alal ak di sonal seen bopp yi daj ay fii amu bu fekkee yaa ngi koy ittewoo ba léegi mën naa ñëw tubaab bi daal ne loolu dama ko xamewutu noonu daal di koy jox dele ni ko kon dat sàngam na ñëw ñu boole maag interprète boobu borom Daaru nee na bi ñu génnee mu bëgg a tardeel heure bi nga xam ne moom la tubaab bi joxe ba tax mu warloonte ak man fu ne mu ne ma dama fay jaar ginnaaw bi mu naaj bi dafa tàng fokk damay xaar ba kër gi sedd bi kër gi sedd mu damay xaar ba reer te boobu reer sa taalaguñu ko nee na ma xam ne daf maa nar a tardeel ngir yàq la mu doon yàq nee na ma sukkandiku ci wa alaamaatin wa bin najmi hum yahtadun léegi te lu mu wax tubaab bi jàppe ko ne nan ba tax mu ne na wooye beneen interprète bu bokkut ak bii ndax dafa wóoluwut kii ba kooku waxee tubaab bi loolu ne ko nee na ki doon dox seen diggante daal daf ko wóoluwut mu bëgg laa wax li mu jubloo wax dëgg-dëgg ndax jàpp na ne mer mi nga mer daal jógewu ci li muy wax tubaab bi ne ko noonu baax na léegi waxal bi mu ko leeralee ne ko nee na dafa amul jot waaye te it xamutoon ne mbir mi toll na leen fii waaye fii jàmm rek fi am ab xeex amu fi aw ay amu fi bu leen yàq seen alal ak di sonal seen bopp ci dajale ay ngànnaay nee na bu fekkee yaa ngi koy itteewoo ba léegi mën naa ñëw bi borom Daaru waxee loolu yi tubaab bi daal di bég ni ko kon ne ko heure sàngam na ñëw waaye kam ma booleel mu war maa gide ma génn nee na dafa bokk ci yàqkat yi doon yàq tax na lu yoon wi gën a tardé moo ko ci gën léegi ñu génn mu naan ma fii laay jaar fee laay jaar fu ne mu jaar ginnaaw bi mu ne ma naaju daa tàng duma mën a dem léegi ginnaaw bi mu ne ma bala ma mën a dem damay reer ba noppi te booba reer taalee sa góo nee na ma xam daf maa bëgg a tardé ba bëgg a yàq la mu doon yàq tax ma sukkandiku ci li alquran wax ni wa alaamatin wa bin najmi hum yahtadun daal di sukkandiku ci yàlla dem ci guddi gi nee na bi ma demee ci guddi gi ba ma àggee Mbàkke Bari maa ngi fekk sëñ bi di door a sëlmal fajar nee na bi ma gisee ni ma noo def nee na ma leeral ko yoon wi ni mu demee nee na mu ni ma diggante bi di yàq nañ ko yàq goo xam ni saabu bu tilimal nañ ko tilimal goo xam ni saabu bu mag a mag ak ndox mu bari moo ko mën a fóot waaye andil ma sa warwaay maam Thierno nee na ma jox ko sama warwaay mu war ci daal di tegu ci yoon wi dem tegu googu ci yoon wi moom la sëñ bi wax ni ba ma jógee ci kër gi laa dajeeg ay ndaw yu lu mel ni ay gendarme yoo xamante ne dañoo ànd ak mbooloo ay soldat dajeeg moom ci jeewal foofee lañu ànd ak moom mel ni ku ko jiital topp ci ginnaawam lay ndax dafa mel ni moom lañu doon jël si léegi sëñ bi nee na guddi googu ñu ngi fanaan kokki dañ faa jaar rek sax bañ fa jaar rek guddi gi ñu rañaane fa ci guddi gi ba daanaka booru fajar lañ àgg Louga bañ àggee Louga toog nañ fa ba booru takkusaan fa lañ julee takkusaan bi timis di bëgg a jot tuuti ñu départ fa jëm Ndar